ñi jël Papito Kara ci gaal gi sànni ko ci géej gi mooy ñiy bañ ku leeral ni ñi ngi bënn gaal gi. ñenn ña tëx wala ñuy tëx-tëxlu ba digguñu ni ñi ngi bënn gaal gi, ñenn ñi gumba wala ñuy gumbalu ba gisuñu ni ñi ngi bënn gaal gi, gaa ñenn ñi sori lool ba ñoom yëguñu ni ñi ngi bënn gaal gi. ña ca des ñu duy seeni poos wala sax ñenn ñi ñu dig leen duy seen poos ba tax ñu maandu ci ñiy bënn gaal gi. waral nag tey gor ñi ku mel ni Papito Kara mi xajatul tey moom ci gaal gi ba tax mu jël gaal yi ngir génn gaal gi mujj des ci géej gi. nuy naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaxira yal nañ ko yàlla bala defal. ñoo yor gouvernement di def lu ñu neex ñoo tey lii moo nekk di am ci réew mi te ñëpp teg ci seen bët ñëpp dégg ko ak seen nopp. d'abord di wax ni Papito yal na ko yàlla jéggal te yërëm ko, yal na mottalee ndawam aljanna, yal na rëcc lu mu doon def ci àdduna ngir neexaayu fa mu nekk ngir dajeek yërmande boromam ak njéggalam. yàlla mën na ko yàlla def bi jaahi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñun ñëpp war a xam ni gaal gi tey nii muy yóbboo ndawi réew mi man de musul dal sama xel, waaye bés bu ne saa ñu yewoo rek dinañ gën a mën a yëg ci géej gi lu muy def ci ndawal Sénégal yii, ci ñu war a mën a xam ni am na lu laxasu ci gannaaw. ndax ku ne xam na ni gaa dëgg la am na ñoo xam ni fekkoon na leen bëgg a génn réew mi ndax ñoom dañoo bëgg tukki. am na it ñoo xam ni ñoom fekkoon na leen ñu am paas bu leen permettre de yëngatu ba ñuy yëngatu may na leen ñu dajale lu ñu mën a faye gaal yi pour génn, mais du ñëpp. mais lan moo tax léegi ñu jekk-jekk rek benn mbooloo boo xam ni boo demee faaw nga fekk ca koo xam ni tukki doonul woon yitteem. mbooloo miy génn tey Sénégal gii jeunesse bi tey di génn boo demee fekk ca ñoo xam ni ñoom tukki bokkul woon ci seen yitte, amuñu woon boobu amour, danga ko cay fekk. boo demee fekk ca ñoo xam ni même bu dee ñoom am nañ ko it xëy na amuñu woon tey lu ñu mën a paase pour génn réew mi. di nga ca fekk it ñoo xam ni tey ginnaaw bi ñu waxtaanee ak ñañu waxtaanal ñooña wax ko ñiñ ko war a wax, taaj nañu leen ba wax leen lu tax ñoom bëggatuñoo génn réew mi di ko jaare ci géej gi. mais tey ñu mën a xëy rek tey ci réew mi di gis ndaw ñi songandoo géej gi, mais songin wi war a xalaat loo képp ko am xel. donte nag xam nañu tey li ko waral ñëpp ko xam. ndax tey réew moo xam ni ñi nga xam ni ñoom ñoo xëy gedd réew mi di génn da nga cay fekk koo xam ni am na métier, jàng na métier ba mokkal métier te moom bàyyi na ko fa di génn réew mi. waa léegi ki mu fekk amul métier kooku nan lay def? lu ñu war a xalaat la. tey ñiy jaar ci géej gi da nga ca fekk koo xam ni jàng na ba yor ay diplôme am, waaye léegi ñi mu fekk jànguñu, ñoom amuñu ay diplôme, ñooñu nu ñuy def? nga fekk ca koo xam ni commerçant la, amaana yor na magasin am. man ma am ñu ma ci xam ñoo xam ni tey yoroon nañu seeni magasin yoo xam ni wax dëgg yàlla war nañ caa mën a toog di yëngatu. la leen jàpp ñoom ba tax ñoom ñi liggéey seen liggéey ba mu agsi foofu xëy bëggatuñ koo liggéey ci réew mi ba tax ñu bëgg a génn réew mi, doo ko xalaat. tëj seeni magasin jaar ci gaal gi génn réew mi. waaye léegi kon ñi mu fekkul tey ñoom ñi yor magasin ñooñu nan la ñuy def? mais lii war naa mën a xalaat loo képp ku am xel ci ñu war a mën a xam lan lañ war a bàyyi xel ci ñii tey songu géej gi di génn. mais léegi fan la jëm ak waa réew mi? loolu ñun ñëpp war nañu laaj question boobu suñu bopp.
tey ku mel ni Papito bokk ci ñi nga xam ni ngor ak jom mi ngi ci ñoom muy ndongal daara nit ku baax bu yëkkati ay kàddoom la nga cee njëkk a dégg ci ay kàddoom mooy ay teggin ak i worm bañ na ko ba sax revue de presse commentaire bi mu doon def day wax ni ku ci bëgg a bokk ci commentaire yi na nga ko def nag charte bi mooy na nga ko def ci ay teggin kon ngay mën a gis ni kooku parewul benn yoon pour wax ju ñàkk teggin waaye du ko jëf ndax ku daara yar la daara ko waajal lenn dong la def mooy bëgg réewam lenn dong la def mooy bëgg aveniru réewam lenn dong la def mooy bëgg a tekk ci réewam lenn dong la def mooy bëgg a dundal njaboot gi ko yàlla jox ci réewam am na ñoo xam ne nee nañ ñoom seen yoon nekkul ci politique mais ñoom pour ñoom sama yoon nekkul ci politique li muy firiwul ni sama yoon nekkul ci réew mi ñoom dañu jàpp ni seen yoon ci politique la nekkul mais nag seen yoon a ngi ci réew mi kii de mën nga jàpp ni xëy na xamagul lu xew wala nga jàpp ni rek xëy na moom boog xanaa dafa yembadi wala nga jàpp ni boog xanaa moom day wax ci naar fekk te yow mi nga xam ni tey jàpp nga ni tey danga moo xam da nga gis ni politiciens yi payam moo tax da nga gis ni bi Sénégal di Sénégal ba tey yaakaar bu ñu fi mës a am yàkkeeku na moo xam da nga gis ni koo fi mës a yaakaar ci ñoom ku mën a doon xëy na war la moo xam da nga gis ni ñoom ñii ñëpp tey koo ci mën a yaakaar it da ngay xëy gis ni ndeke mook ña nga doon bañ ñu doxal ñoom ñoo lëkkaloo doon benn di def li ñuy def ci réew mi ay trompeur lañ boo ko mën a jàngate rek ba tey damay gis ni man njuumte la tey commerce bi ngay def marchandise boobu ba ñu ko jëlee ca réew ma muy jóge jaar fi mu war a jaar ba keroog muy agsi ci réew mii nga koy jaayee diggante boobu yëpp la nga ca war a fay ci xaalis la nga ca war a wut ci ay këyit ngir mu sotti loolu lépp tey ka koy doxal ka koy yilif kooka politique moo ko fa teg kon kooka ana kan la war a doon ba tax mu fayeeku la lim la war a fayeeku te teg ko ci yoon ana kan la war a doon ba tax këyit yi mu war la koo jox te teg ko ci yoon bañ laa jaabanteloo bañ laa utal ay pexe yoo xam ni soo ko defut doo ci mën a jot et cetera lay tax yoon boobu yëpp tege ci yoon ka koy yilif kooku politique moo ko fa teg tey bu dee ouvrier nga la même chose bu dee jàngalekat nga la même chose tey bu dee élève nga la même chose amul benn yëngatu booy def ci réew mi nappkatu jën nga nappub jën mi tey li tax nga nekk ci sa réew yàlla jox la sa géej yàlla may la nga am ay jën tey ci géej gi te mënatoo koo napp ñu xañ la ko ka koy def kooku politique moo ko fa teg waaw kon kay xanaa li war a am rek mooy ñu jéem a xippiwaat suñuy bët ubbiwaat suñuy nopp xalaat ci suñu xel ana lii tey lan moo war a mën a tax ñu def ci suñu yoon farata la ñun ñëpp farata la ci ñun kenn ku ci ne def ci sa yoon benn mooy ci réew mi nga juddoo ci réew mi nga màgge am fi ndey am fi baay amoo lu may réew mi foofa lan nga fa mën a nekkee ni yow sa yoon nekkul ca la koy doxal danga koo bëgg a jàppee ni politique la du politique taxul tamit nga doon politicien déedéet taxul nga doon ko mais lu mu ci doon ka nga xam ni moom moo ko yor war koo doxal kooku politique moo koy tànn mooy li tax nga war ci def sa yoon benn fànn ci réew mi boo xam ni xam nga ko boo xam ni tey ñu ngi koy teg ci yoon wax dëgg yàlla li ñuy salfaañe yëpp ak li ñuy jaxase yëpp ak li ñuy wàcc yoon yëpp fànn bi moom bàyyi nañ ko respecté nañ ko amul su amoon kon constitution moo ciy rëcc bu amoon rek institution yi ñoo ciy rëcc te tey institution yi tey la ñu njëkk a bafoué moom la ñu njëkk a fowe moom la ñu njëkk a salfaañe kon beneen fànn ban mooy rëcc ku la laaj ana lan moo tax yow nga ne da nga ciy jéem mais dafa am ku la may autorisation ki la ko war a may ki nga xam ni moom moo la ko war a may moom moo la ko may muy sa borom yàlla mi la bind moom moo la njëkk a wax ni la fàttali la ndax fàttali dina jariñ moom moo la njëkk a wax ni la sa réew la da nga amee responsabilité wu
lépp lu ciy dox mu soxal la nga def ci sa taxawaay bu mat sëkk suñ borom moo la njëkk a may possibilité boobu kon moo la may toujours nga yittewoo di lijjanti ana lan moo ne ci sa réew ak noo ko mëne nag mais farata la ci yow farata la ci ñun ñëpp ci ñu war koo di ko def ndax suñu ko deful kenn ku ci nekk jàpp ni sa yoon nekku ci lii rek lay jur mu mel ni moom la ñu gën a fësal demam ci ñi nga xam ni ñoo des ci géej gi firiwul ni dañoo yëgul ni ñi ci des dem nañu ci géej gi waaye dadi moom la ñu njëkk a gis ku ñu ràññee ci ñiy des ci géej gi ndax dafa doon koo xam ne dafa ràññeeku woon ci xeexal réewam ci taxawal réewam ngir ñi nga xam ne tey ñoom ñoo yor réewam ak ñun ñi nga xam ne ñoo leen jox suñu réew mi tey ñu mën a yëg ni taxaw jot na ñun ñëpp ànd taxaw ci lii rek la nekkoon ba xëy nag ñu ràññee xar kanamam ràññee ay kàddoom waral na moom tey bi mu bokkee ci ñi des ci géej gi xëy na mu mel ni bosam dañu ko fësal dañu ko yëkkati dañu koy waxtaane ba mel na ñeneen deewuñoon ci géej gi moom rek moo dee ci géej gi demewul noonu waaye moom dafa ràññeeku rek ngir dafa bokkoon ci ñi nga xam ni dafa jëloon responsabilité am ba xëy ñu ràññeeku ci loolu moo waral mu mel na moom moo njëkk a dee ci géej gi te fekk du moom am nañu ko ci jiitu ñi mu doon ñëpp nag yàlla na leen yàlla yërëm te jéggal leen fanu guddaan ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yàlla nañu ko yàlla ba defal ba beneen yoon incha allah